alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social tey jii day suma xol neexul ci xale bii nga xamante ni muuminu yàlla la jóge ca dëkk bu sori mu di Ranérou wax dëgg yàlla ànd ak yaayam déggul sax olof xale bi di dund jamono bi ci anam bu doy waar ak mettit woo xamante ni fu ko waay natt weesu na ko tey jii xale bi ñëw ngir yaakaar ak wéram yaakaar bonne volonté yi ngir ñu taxawu ko ci tawat bii nga xamante ni moo ko dal yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom xol bu làpp maa ngi sàkku ci yow te yàlla rekk tax sauver xale bi jël leen seen yërmande ngeen wàcce ko ci xale bi xam ne lii ko dal tegu ko boppam xale bi nag li ko dal lu sensible la ndax ni ngeen ko gisee ni bët bi dafa génn ban feebar moo ko dal ba war a génne bëtam bi feebar boobu yéem na ma man Pape Niang waaye daal lu ngeen ci mënti xam ana kan mooy jël en charge xale bi ngir sauver ko te yàlla rek tax ba nu ko téyee ba léegi mi ngi jooy ndax métit ba nu ko téyee ba léegi mi ngi jooy ngir li nga xamante ni moom moo ko dal mu teel lool ci moom waaye yàlla moo ñu bind mooy jël ay tawatam wàcce ko ci ñun ngir bëgg ñoo dimbali ñun ñu tawatul ngir ñu mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoo tawat ay waay kaa leen jàppale xale bi te yàlla tax ay waay kaa leen jàppale xale bi te yàlla rek tax li ko dal lañ leen di won ñii seetaan te yàlla rek tax maa ngi sàkku ci yéen ngeen jël xale bi en charge ana kan mooy woote ni jël naa ko en charge lépp lu war ci moom dinaa ko def maa ngi woo Pape Saliou social maa ngi woo soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina maa ngi woo Seydina Mohamed Amar l'homme social waaye maa ngi woo ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdoulaye Faye social ngir mu ñëw taxawu xale bi mbokkam la di làkkkat di làkk pël yaayam déggul dara ci olof mu sonn lool te jaaxle nanu xool li dal xale bi ngir ñu gën a am ci moom yërmande jàppale ko partagé leen vidéo bi fépp bu leen bàyyi na àgg ci président de la république du Sénégal na àgg ci kilifa diine yeeg kilifa aada yi ngir ñu sauver xale bi ndax métit wi nga xamante ni moom lay dund ku mu dalul rek xamoo ko nañu xool li dal xale bi. Allahu akbar.